bismillah barke Borom Touba ni ñu war a àndee Serigne Touba nag rek laa bëgg ñu waxtaane ko ndax dama bëgg ñu jëriñ àdduna jëriñu àllaaxira Serigne Touba de lu mu am Rasulullaay ko ko jox waaye dafa jox Rasulullaay léppam di njëkk Rasulullaay doo koo defal li mu ko def ndax dafa wax ni loxoo daxara ni yaati jox naa ko sama yéene waa ilmi wa xidmati ak sama xam-xam ak sama liggéey wa ruuxi wa jusmaani ak sama ruux ak sama yaram wa kulli nag bilaa suk ak sama lépp julul xaajal la ci dal dellu waxaat ne lahu xayaati wa mawti waxdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxni bi alaafi jox naa ko sama dund jox naa ko sama dee te dulli ma ci geneen moom dong nag te jox naa ko it sama mbóot te jox naa ko sama saayif loolu kon noonu dong la war a ànd ak Serigne Touba ndax bu ne ànd ak moom li ko yonent bi defal naa tëble woon nañ ko defal li ko yonent bi defal mooy lan abqaani allahu bil muxtaari mu'jizatan kama bii li sama fawqal buraaxi sara yàlla bàyyi na ma fi ma nekk di kiimaan ci yonent bi ni mu fabee yonent bi teg ko ci kaw alburaax yóbbu ko ci kaw asamaan yóbbu ko ci kaw asamaan kon nag ko am ku mel noonu war caa ngooy te la nga man nga def ko te fas yéene la mu am ca boromam yawit nga sàkk ko kon nag ñu ngi dong nga am bër ci démb la fi jógee ñaan doon ak moom buñ ni gañe ci moom dañoo ñàkk jëm te ñàkk fulla waaye loolu war naa mën a am